dalal ak jàmm ci seen bii di Albasir TV ñu ngi lay ñaan nga abonné ci seen bi te partage vidéo bi. Assam ñu ngi leen di tëddee ziare baax di la jaajëfal ci bis mu màgg bu tëdd bi la nga ci yëg. waaw di santaat borom Tuubaa Cheikh Fall jaajëfal xasida yi rawatina jaajëfal maraaxib ci ànd kaa di raaxib di sant Serigne Sam bu baax bis bii nga xamee ni bis digal la boo xam ne ma taxaw ci Cheikhuna Cheikhul Khadim muy kat Serigne Cheikh Say ibnu Serigne Souhaïb muy xalifa Serigne Cheikh Say muy xalifa Serigne Souhaïb muy Serigne Cheikh Say di xalifa Serigne Souhaïb bu Mbàkke yàlla fi doon la yàgg loolu ànd ak wér ginnaaw ko ñaan ne Serigne Mouhamadou Mountakha bu doon fa yàgg loolu Serigne Ahmadou Menda Serigne Cheikh Say ñu ngi koy ñaanal bu baax ndax bis bii le 25 bii muy ñetti fan wala ñeenti fan ci baraxlu la fi ñëwoon Touba Rité muy ñeenti fan baraxlu la fi ñëwoon Touba Rité jox bis bi si Abdou Lahad Diaw ñu ko bu ñëwatee na nga ko def ak cant mu cantu Seexul Xadiim waaye cant bi li ci gën a yéeme ak li ñu ci gën a yëg buñ ko ubbee ak xasida Mawaahibu Naafi' Cheikh Abdoulaye Guèye Murid Sadiq yëkkati ko ba ca kanam mu jàng fi xasida Sindiidi ak xasida Mafatihul Bichri Sëriñ Mbàkke Jaw la mu jàng fi maanaam toll ci ay jës bu xul ak yeneen xasida bis bi dafa ala daw mi ndax li mu ko am ala daw mi cantu Seexul Xadiim Sëriñ Saalix Mbàkke mu Sëriñ Souhaïb di rek ci Sëriñ Cheikh Say ñëw fi ñaanal ñu kontaan lool ñu dund ko xasida yi ba mu delluwaat ban fa muy ñaane fi la leeru Cheikh Fall muy lu bokk Cheikh Fall ñëw muy sëñ Ndigal Fall moom tamit fi la yenn ñu dem ba ci kanam tuuti ñi toog tuuti ba ci kanam doomi sëñ Fallu muy leeru sëñ Fallu moom sëñ Murtada ñëw fi la yenn fi la yennoon def ay jafe yenwaat na fi sëriñ bii fi jóge sànq nag muy borom njàmbur muy kan maanaam sëriñ Abdou Karim Cheikh Abdou Karim Mbacke sama xol moo set ndax lii dafa kawe lool li fi ñaan bir nañu leen nangu ndax mu ñoom kat fa ñu teg seen tànk moo gën fu ñu ko tegut waaye fii nga xam ne mooy tund wi yaakaar naa ni waa Touba bi amul lu ñuy nekk kenn ndax fii dafa sax sàpp xasida mbokki Baye Fall yaa ngi fii ci xasida ak sikkar bi ak sant Sëñ Touba ba fay waa ko Sëñ Touba yi ñëw di ñu gënee kon yaakaar naa loolu lu wir la kon li ñu nekk buñ ci dara jëlee buñ ci gis sax buñ ci gis dara li gën di gën a rokkas ci xasida yi lépp nag xasida yi gën a rokkas ñokkale ko gën a dem yàlla bi sëriñ bi doole dimbali ndax ndimbali gi mi ngi koy def waaye dool leen li safar di wax ëllëg ma xëy am fa xel min masib ndax dooma dolli waaye suñu borom yow ndax doon ñu dolli ndax yaa ngi ñuy dimbali saa su ne ndax di liggéey Sëñ Tuubaa waa kër Sëñ Tuubaa yi ak waa kër Cheikh Fall ñëw di la gane si di la ziyaare si di nemmu ko sax pas-pas di bëgg ci xasida yi ñi koy gungee xasida dara doo ko xasida lay daay ko xasida jàng nañ ñaari kaamil ak ay li ñuy xasida kon lii ku mu doyut dara dala doy ëllëg yamal xëy am nag doyul fa ay aj ñun lijjantuñu àjjana lijjantuñu safara suñu yoon nekku ci suñu yoon nekku ci ay safara ak aljanna ñun daal lan la wax fadlullaahi lañuy wër ci Sëñ Tuubaa lañ ko bëgg nag bëgg ñu ko ci keneen ku du Sëñ Tuubaa fadlullaahi nag yàlla moo koy jox ku ko neex yàlla fu ko neex lay taw fii nag ñu ngi fiy taw suñu borom mi ngi taw fii jaare ko ci mbootum xasida bi kon jërëjëf seen bi nag yàlla ngeen ni coleet Albasir yàlla ngeen ni coleet Albasir yàlla ngeen ni coleet ca kaw rek ca kaw ca kanam barke Cheikh Rafa waa Xidma ñu ngi leen di sant waa Xidma ci njiital Ahmed organisation bi yëpp sëñ Maawa ñu ngi koy sant waa Xidma gi yëpp rek macha allah soxna yi buñ ci jiitalee soxna Soore yóbbaale na soxna yëpp kon ñu ngi leen di sant bu baax ndax liggéey bi di ci gën Tuubaa li abdin muridin saadiqin lahumu waaye bi xidmatin xidma moo jël bi xidmatin aw bi xubbin bëgg Sëñ Tuubaa ku nekk def na ko waaye am na ñoo xam ne dañ koy bëgg waaye duñ ko liggéeyal Sëñ Tuubaa ku ko bëgg texe mën naa ko wax Sëñ Tuubaa ku ko bëgg texe fii ak fa nu jëm texe gi lañ nekkul fii du ay millions ay milliards ak ay jabar ak ay soxna ak ay yii yooyu amu ci de xam nga affaire bi lan la yooyu ay deuxième la ñoqale ko mi ngi ci xasida yi toujours ci Jaalibatu Maraaxib ñoqale ko jëm ci aw aras ya foofu la ñu wër ñun bokk te nguur yàlla nga ñu tax a jóg yambar ñu ngi dur si Jaalibatu Maraaxib yambar kon xasida yi nañ ci gën a fonk jërëjëf colo rek bul fàtte abonné ci chaîne bi te nga bës cloche de notification bi mooy tax vidéo buñ dugal nga bokk ci ñi ko njëkk a am te nga aimé vidéo bi dinañu jàppale bu baax ci liggéey